moo yang ma gis mu nii waaw waaw da ngeen dégloonte da ngeen grand da ngeen dégloonte Père Thiam ñaari champion yi ñu bëgg a sonal fii moo ma léegi moo dama lay bàyyi nga présenté jàkkaarloo bi boo paree nga soog a dugg ci biir làmb ji. jërëjëf Modou maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di bëgg ñaari mbëri bu baax a baax combat bu neex a ngi nii bu ma fi nekk sax di wax Armé maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa ngi sant yàlla bu baax sant Serigne Saliou bu baax. wàccaay bi. ñaa buñ sant yàlla julli ci yonent bi ñuy sant suñu ñaari waajur di sant waa Newraan di nuyu waa Colobane bi ma jógee Bawol gépp ñu ngi leen di nuyu. waaw. ayca yan bi. dam day fi sa ball. ay nuyu gaan di la ziar di nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp. waaw di nuyu assistance bi fi teew yëpp di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ku ci mel ni sama waa mafia def si kot di jël ñëw bi di ko teg ci loxo Mor Mbaye xam nga Moussa Fall président Goro Ndoye patron Kañu production xam nga di wax bonit production bi mu sol nii muy EDR xam nga lii gars yi dañ see war a ñëw jàpp quoi ndax xam nga li ci doomu réew mi xam nga di contribuer ci réew bi di defar lépp loo xam ne bâtiment la jëm ak travaux chantier ak lépp lu mënti doon tabaxal la ba mu yàgg jox sa caabi lii dañoo war a jàppale Kañu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ba entreprise bi nekk ay entreprise waaw kon nag yow message moo fa xaw a sedd li bu tàngoon ñu dégg léegi baal micro bi ayca gën a réew yow man maa la gën a réew moo la dugal ci moom parce que dugal na fa laal sa grand frère dégg daaj non man lamb rek lamb moo ñu boole ñu war a bëre man aw ma ku may jëlal revanche wala dara man sama mbiru bopp laa sama yoonu bopp laay jël lu may am maa koy amal sama bopp ay champion ñu suñu ginnaaw mais toppana ci ginnaaw kenn waaw xale yi fi gën a ës muy Jona bi Sa Thiès numéro 2 Pram numéro 2 xale yi fi gën a ës moo leen daan lanta xam nga yow gëñ daan daan ak man duñ boole bonkol mu toll ni man yi xam ne kii bëre wu dëgg toll ni man waa leen seen caaxaan yi nga wax ko dëgg moo daan kan moo may wax dëgg di wax dama tey maa lay dégg na non dëgg ba dëgg maa la rek non duma bàyyi micro bi duma bàyyi micro bi lu ma la bëgg a wax dama bëgg nga dégg ko yi nga doon am ñuy wax ñu sa biir man maa la gën a taw aller et retour nga lekk ba yàgg seen bopp boo réewee man du réewante dimanche fii laa la wax lu ma neex laa lay def yaa def lu ma neex yow lu mel ni mu di laa wax ay du ma sa booy sëñ bi lii du dara man sama écrit am na ma doon dugg lii yéemu ma man lii yéemu ma barke maam sa rafa sànq dégg naa la si laaj bi danaa la ay jiw di wax di dagg sa yaram ak yooyu noonu xaaral ma ne seet naa la wala muy booy mayu ma la nga wax yaa ma wax lan laa wax tey xanaa booy nga wuti ko tey xanaa amoo libération ma ne problème laa la wax nii ma ne loolu amul problème am naa li ñu noppaloo mbër day noppaloo boo jógee sàll ngay noppaloo topp dëgg bi di taw ay libération rek del noppalu man laa la wax li may def nakul ne yow yaa ma ko wax man ci kaw loolu yëpp naa si man loolu wax may naa la ko mais li ma la mën a xamal mooy la ilaha illallah ay ma bàyyi la nga woote lii mais dara bu mu ci nag parce que Père Thiam a ngi ne dellul fi nga nekkoon loolu yëpp garaaw ay ca woote wax yëpp naa si waaw monante maa ngi woo waa Newraan Bawol yëpp maa leen di woo ci lamb bi di woo waa Newraan bu baax a baax a baax a baax di woo waa Colobane xam nga képp ku may jàppale maa ngi woo ci lamb ji ñu ñëw jàpp ci maa ngi woo suñu monsieur le maire Amath Dieye ak waa mouvement sama bi yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax bañal di woo Fallou Modou Mbaye mooy dirigé signature maa ngi woo Fallou Bagdad ci lamb ji bu baax a baax a baax waa ASN Brane maa leen di woo Fallou Sofé Mama Lamine Modou Fall ñoom Aziz Nokia Mbaye Sofé support ñëpp maa leen di woo di woo waa Petersen waa Petersen waa nice yow balaa boo ak yow ma ne la nga sant ñu lay sant yëpp si sëñ bu bees nga moo daan doon man waa teel man
waaw man bu ko duubee nag booy bàyyi ko mu woote waat fii may noppalu del noppalu bàyyi naaj bu tàng bi ngay def kaay wooteel Arma woot dama ne man seet bu bees la man du ma la laal man lu ñuy tere du ma ko def dama ne man seet bu bees la du ma seet bu bees loolu yëpp amul problème yaa ngi may dégg loolu yëpp garaaw nekk seet bu bees yor sa soxna moo gën di taxawaalu waaw naas man góor laa ba ma bañee taxawaalu dama dem takk soxna nga bay taxawaalu ba voilà dama la ni maa ngi woo waa centre commercial Khalifa Sall waa Khalifa Sall bi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax Aliou Kow As Papis bu baax Karim maa ngi leen di woo bu baax a baax laay As bu armé maa ngi lay woo di woo Papis moom ndongo waa Khalifa Sall bi yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci béy ñun foofu rek la ñuy insisté quoi pour béy waa Colobane di woo sama yaay ma fi waa Colobane ma fi waa càq-càq bi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax waa diaspora bi maa ngi leen di woo Ndeye maa ngi lay woo sama yaay Ndeye sa yaay yàlla am jàmm toog sa yaay sama yaay la maa ngay ñaanal jàmm li ngay ñaanal jàmm yëpp maa ngi leen di jàmm mais dama ne la teel noppalu ko bàyyi naaj bu tàng bi ngay daw livreur bi doy na fi mu nekk nii nag semaine moo des si làmb bi amiin yëpp ko ay bagage ba mu fees waaw amiin def na waaw loolu ma naas Ndeye maa ngi koy woo borom Colobane sama yaay maa ngi koy woo bu baax a baax commerçant Colobane yëpp maa ngi leen di woo képp kuy liggéey marché Colobane tailleur yi commerçant yi ak ñëpp góor ñi jigéen ñi maa leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi ma fi yaa cat bi yëpp maa leen di woo. aca kaay waa kaay nii Armé demal toog kon Armé bàyyi ci temps la ñuy liggéey du ma dégg bu baax waaw am sama lisi bi boobu sama lisi ba pare Aliou defu Armé maa ngi koy woo bu baax a baax Poutang bu Armé ak Fallou Sarr bu Armé ma fi Armé bi yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi maa ngi woo bu am Nawraan Mbaye Sefa maa ngi lay woo waa Colobane waa Grand Dakar maa ngi leen di woo bu baax a baax waa Grand Yoff ma fi Baye Dame bi yéen bu leen nelaw maa ngi leen di woo ci bés bi waa léegi baal jàmbur waa baal ma votel la ba baal ma wooteel moo daan te kii du woote kii bu la joxoon du woote yow jàmbaar wa baal ma wooteel d'accord mais respecté ko nag waaye respecté ko ok am na solo baal ma mbokk yi yan bu gis nee na mi ngi woo Jamil Nouroullah Cheikh Seck borom Brésil Zes borom Brésil Sada Sarr Dame Sala borom moto yi Issa bu ñaa li nga sooy wax si ñi ngay woo duñ dégg li ngay wax duñ dégg ñi ngay woo Issa bu ñang Balo Abdou Kanji Bamba Kanji Lat Kanji Issa Iba coach Jéeri musculation Modi Boucher landing Papi Faye Mamour boxeur Abdoulaye Diop Xaas ak Abdoulaye Doro ñii la woo mbër nee na mi waa ñoom la même turu la jaajëf kontaan ci yéen bu baax a baax def nañ ñoo xam ne sama YouTube bopp la yoo xam ne dañuy sonn ci lamb waaw naa ko woo Armé bu ndewalaat nee na mu ngi ñëw cag cagu Colobane yëpp ñu ñëw ruusi fa jàppale ko ci lamb ji waaw musal ma wax su gisee tuuti waaye ma waaw Pertiam baax naa mën nañ leen bàyyi ñu dem aca Momo Ngom ñu dem ci combat bi sopp ñu dem ci combat bi sopp mais balaa ñu ci dem Modou kaay jaajëf merci Momo aja Momo Modou combat bi bis bu mag la le 23 août la war a am Ibou bu Kër Mbaye Fall lañ boole ak Mama Lamine numéro 2 acca bismillah waaw Momo maa lay bëggee waat ba bu baax di la siyaare di la jox sa wàccuwaay amaan mbégte comme niñ koy waxee ci yaatal bi ci partage bi yaakaar naa ne c'est pas la première fois c'est pas la 5e fois yàgg nga koy def te yaakaar naa ne loolu la ñu xam ci yow bu baax ñuy remercier Assane Ndiaye bu baax nag le fait que tey boo gisee salle bi nga xamante ni fi la defee jàkkaarloo bi nga gis tey sponsor